كريستيانو يامك يا سوسيالك ليدف سوسيال تلمي دف كو كين يب برك القران كن ني وليني بن يود ما اندك مو ولا اوتو بي لاي اي بغان مو فيس اي ندخ لو نيك لو نيك اندي كو خالاي ما خام دانيو نيك تي بيدياتري فيبا اي موين اوردونانس غرب لب لو تيد بيدياتري ني مو نون ني اندا اون بيدياتري اندا لي santé du fil ko ngi kede après day guen dem hôpital fam new wi nga xamné amuñu ay mbokk amuñu kenn ku la nga xam mo muy jangay jënd saabu jënd lepp ci sangale dafa def mu dem armée yof ci dëndé bam na lu baax dañ koy woné lu baax dañ koy woné ndax ñeneen ñu fu ba yaay ko soxla ay tuddu social secret social secret social tam nako yalla fay ci barki yu tu Je suis un peu plus de temps. après day guen dem hôpital fam new wi nga xamné amuñu ay mbokk amuñu kenn ku la nga xam mo muy jangay jënd saabu jënd lepp ci sangale dafa def mu dem armée yof ci dëndé bam na lu baax dañ koy woné lu baax dañ koy woné ndax ñeneen ñi mu fu baax yaay walé sekk yaay buntu social secret de xorko social tam nako yalla fay ci barki yu